asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun saa su ne fii nga xam ne moom mooy Adama TV di wax ñi nga xam ne ay gan lañ ci seen bi ñu abonné te di partager te di like parce que loolu moo ñuy jàppale ci liggéey bi. tey nag vidéo bi ki nga xamante ne moom lañ koy jagleel mu nekk Aliou Cissé nekk ndaanaan nekk garmi kenn dootu ko fàtte ci li nga xam ne moom la def fii ci nga xam ne moom mooy ci Sénégal rawatina bi nga xam ne mu ngi football ak bi nga xam ne nekk na coach su équipe nationale di Sénégal. Aliou Cissé nag mu ngi juddoo foofu nga xamante ne moom mooy Ziguinchor am nationalité sénégalais français moom nag mu ngi juddu 1976 am 48 ans foofu ca Ziguinchor moom nag mu ngi mesurer taille 1m80 moom mu nekkoon ab défenseur mu ngi signé carrière pro 1994 ba 2009 la arrêté li nga xam ne moom mooy football jàll di jaar ci ay équipe yu bari comme équipe boobu nga xam ne moom mooy Lille nekk ca France ak Paris Saint-Germain jaar na ci équipe yu bari daal foofu ca championnat bu France. Aliou Cissé nag bi nga xam ne arrêté na li nga xamante ne moom mooy footballam daal di ñëw jël li nga xam ne moom mooy coach su équipe nationale du Sénégal 2015 daal di dem ak ñun fi nga xamante ne moom mooy coupe du monde 2018 yóbbuwaat nañu coupe du monde tamit deuxième fois moo ñu jëlal li nga xamante ne moom mooy coupe d'Afrique nekk première coach su bi nga xam ne moom moo jël coupe d'Afrique ak équipe nationale bu Sénégal bon loolu kenn dootu ko fàtte parce que kontaan na loona Sénégalais yëpp kontaan la boo xam ne kenn dootu ko fàtte ci ustuwaaru Sénégal waaye moom bi nga xam ne def na 9 ans ci li nga xam ne moom mooy boppu équipe nationale bu Sénégal waaye nag li nga xam ne contrat am dafa daal di jeex ci li nga xam ne moom mooy équipe nationale bu Sénégal waaye ñun ñu ngi koy jaajëfal to di ko wax ne gàcce ngaalama ndax gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko ak équipe nationale bu Sénégal.